defati laa ko ku lay joxate sali wàññi bi naa fakir bi nooy defate. laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. fakir bi nooy defate miskin bi foo jëmati laka ku lay joxate sali wàññi bi naa xel kom da ñàkk na waay doom waa ngewet na mu tey ngir kañ xamoon nax na leen ba ñibbi aljana tey xel kom da ñàkk na waay doom waa ngewet na mu tey ngir kañ xamoon nax na leen ba ñibbi aljana tey l'islam ji ñàkk na waay l'islam ji ñàkk na waay doo xam ne dootu ko am ku baax ka ne koo jurul moo ñibbi am jana tey l'islam ji ñàkk na waay doo xam ne dootu ko am ku baax ka ne koo jurul moo ñibbi am jana tey ay mawti foo jaar ba jël sun waaja kenn yëgu la boo yëglu woon boo nu yóbbee wejji te yëpp na ay mawti foo jaar yow mawti foo jaar ba jël sun waaja kenn yëgu la boo yëglu woon boo nu yóbbee wejji te yëpp na sun xali yëpp sun xali weet na sun xali weet na sun xali weet na nu tay rongo ñi dëkk di wal borom la gan manu miinoon dem na bàyyi nu tay sun xali weet na nu tay rongo ñi dëkk di wal borom la gan manu miinoon dem na bàyyi nu tay suuf saa ngi lay jooy Sëriñ Saaliw rab yaa ko bee ngi lay jooy Sëriñ Saaliw suuf saa ngi lay jooy garab jee xob yi yëpp di jooy gàncax gi lépp a ngi gooy ba mujj jiw gi di yooy tey alxuraan mi ngi jooy tey alxuraan mi ngi jooy ngir nee na ñàkk na waay tey alxuraan mi ngi jooy ngir nee na ñàkk na waay wëtal bu baax ba amoon moo ñibbi aljana tey tey alxuraan mi ngi jooy ngir nee na ñàkk na waay wëtal bu baax ba amoon moo ñibbi aljana tey jumaa ji tey mi ngi jooy julli juróom mi ngi jooy donga yi ñëpp a ngi jooy Cheikh Saliou ñibbi na jumaa ji tey mi ngi jooy jumaa ji tey mi ngi jooy julli juróom mi ngi jooy donga yi ñëpp a ngi jooy seen waa jamono ñibbi na ci qawaa'id allazina daamu xidmati qablahum maraamu ci qawaa'id allazina daamu hinnatin qablahum maraamu gat nañ ci santaat la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ñun sant nañ gat nañ ci santaat la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ñun sant nañ rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax mu raw te yaa may ñu tawfiix ñun de sant nañ jëriñ jàmm yi yaa yor ko yaa say xalaat jëriñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ walay ñun de xam nañ ne yaa say xalaat dogal yow day jaaxle ñun sant nañ borom col gu weex kaa waral rafle ñun dogal moom dañuy rafle bay yemu tey borom col gu weex kaa waral rafle ñun dogal moom dañuy rafle bay yemu tey borom kaala googee waral kaala gi dogal moom de kenn dootu ko gaalaw. waaye laata xilaafa gi rek moom
Serigne Saliou mu ràññeeku ci doomi Serigne Touba yi ràññeeku gi mu ràññeeku ak ci doomi Serigne Touba yi nag dara waralu ko rek lu dul bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Serigne Touba bëgg googu mu bëgg Seexul Xaddim dafa fes ci moom ci digganteem ak ñi mu ko bokkal ba tax na ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mi njëkk a toog toogaayu Seexul Xaddim booba sëriñ bi tuut tànk la waaye teewul jëf ji ak njàmbaar gi ak bëgg gi mu koy wane Cheikh Moustapha al Karim noppee gis gi mu noppee gis baayam mu toog jotaayu baayam tey way juróom ñoom ñaar ñu bokk ko waaye bëgg gi nga xam ne si ne bëgg na ko Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Saliou donte bi fi magam ju baax jooji di toog taxutoon mu nekk mag waaye bëgg gi saa su nekk mi ngi ko doon feeñal jëme ko ci moom ak yëngoom ak dalam lépp da koy jël jëme ko ci magam ju baax jooju topp ci ginnaawam nag ànd ak moom ci toogaay bi jëf-jëf ju bari ci digganteem ak moom bi mu ko noppee gis Cheikh Abdoulaye ñëw mu fedd li laxasaayam topp ci ginnaawam boole ak di liggéey ami toolam moom Serigne Saliou di bàyyi di jox ki nga xam ne moo fi toogal Sëñ Touba ngir ànd ak moom liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Seexul Xaddim ci noonu la ràññi ko bu baax ci diggante Cheikh Abdoulaye ba wax ne xaddi yi ji nga xam ne Serigne Saliou yut na ko Cheikh Abdoulaye bis booba ci ay saako la ko def muy limu xaalis bu bari ñetti saako la mu yan ko ñetti nit jox leen ko ngir jox ko Cheikh Abdoulaye addiya waaye Cheikh Abdoulaye ci boppam moo waxal boppam ne bi ndaw yi ñëwee ne Serigne bee ma ko jox nee na daa yaakaaroon ne saako yi gerte la ñu yanu waaye bi ñu ñëwee ba jox ko addiya ji Cheikh Abdoulaye nee na bi mu ko xolloo dafa nekk xaalis bu baree bari loolu lépp nag li muy wane mooy Serigne Saliou bëggam Sëñ Tuubaa yemalewu ko rekk ci sëriñ bi kese waaye ñi mu bokkal sëriñ bi feeñ na jëme ci ñoom bi mu noppee gis Cheikh Abdoulaye noonu la ko defee Cheikh Mamadou Fadal mbooleem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne toog nañ jataay boobu Serigne Saliou ànd ak ñoom liggéey bi ànd ak ñoom toogaay bi ba waxtu wi nga xam ne moom lay toog jataayam Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw Serigne Abdou Khadir Mbacke moom mi nga xam ne moo ko mujj toog laata Serigne Saliou waaye ku nekk xam na bu baax ne jataay bii nga xam ne mooy toogaayub Serigne Touba bi ko Serigne Saliou jëlee ci la ndaw ñi ràññeet li ko ci moom ci liggéeyal Serigne Touba nan lañ koy defee nan la ñuy bëggee Serigne Touba loolu nag day dëppook ay waxam moom Serigne Saliou ndax moo waxoon rek waaye juróom na ko jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña donte yu yowuma ko sax waaye ma barkeeloo ko loolu dafa barkeel ci digganteem ak ndaw ñi ba tax na mboolem ndaw ñëpp waaxu jëm ci moom ci bëgg ko ak sopp ko ak di ko bàyyi xel saa su nekk ak jëf jëme ci moom loolu lépp nag la koy firndeel mooy dama fal di wax ne li Sëñ Tuubaa wax ne saa nafsin bila darari njariñ laa lu ëllëg ak lor su fekkee ne xool nga jëmmi Serigne Saliou lépp day wëlbeeku ci moom ndax li Sëñ Tuubaa am bari na
ci ak njaboot waaye mel nam Serigne Saliou rek ngay dégg Sëñ Tuubaa waxal boppam ci lu leer ci ne kii kër sama dooma fu mu ko waxee njaareem ngir ràññetle gi nga xam ne ràññetle ko woon na ko ci njabootu Serigne Touba gi bëgg gi ko Sëñ Tuubaa bëggoon tax na saa bu kër gi feesee dell ak i nit ñi di raj raj ngir gis Sëñ Tuubaa booba mu nekk tu tànk moom Serigne Saliou toll ci juróom-ñaari at nekk ci biir kër gi di dem ak a ñëw fu sëriñ bi nekk mu fekk ko fa am na mag ñoo xam ne ràññeet lu wuñ ko wala nekk tu tànk tax na duñ ko bàyyi xel bu baax kër gi fees dell ak i nit amul frontière moom ku tedd ki Serigne Saliou ci Sëñ Tuubaa amul frontière fu muy yem ci moom amul frontière bu muy yem ci kees gi lay nekk wala du fi nekk fu sëriñ bi nekk sëriñ bi fekk ko fa mag ñi di ko téye ci jéggat gi muy jéggat di fekk Sëñ Tuubaa fu mu nekk wax na ne am na waxtu julli goo xam ne am na sëriñ bi taxaw mbooloo mi taxaw ñi defar sàppe gi Serigne Saliou nekk ci biir di jéggat ngir dem ca kanam Cheikh Issa Diène daal di koy puus wax na ne bi mu ko puusee Sëñ Tuubaa dafa geestu daal ne ko Issa xanaa xamoon na kii sama doom waaye Cheikh Issa dafa wax ne keroog lu mu jublu woon ci puus ga moo di ak jotal moo di ak yaatal waaye keroog la Cheikh Issa Diène jaayante ak Sëñ Saliou ba saa bu ko gisee rek yëkkati junni teg ci loxoom ngir lim Sëñ Tuubaa wax ne xanaa Issa xamoon na kii sama doom loolu wax Sëñ Tuubaa wax ne in qaadatil wujudu wal masalihu bi taydi wal jisbi wa inni salihu léegi loola nag ndax Sëñ Saliou Sëñ Tuubaa dakaa njëkk am déedéet ndax dakaa mujj am déedéet ndax daa nekk ci diggante bi déedéet lu tax nag mu ràññeet li ku ci njabootu Sëñ Tuubaa gi lu tax Sëñ Tuubaa gën a xër ci moom loolu mooy li mu waxal boppam ci lu leer lim qaadatil ujudu wal masalihu bi taydi wal jisbi wa inni salihu kii kat maay moom te mooy man feeñ na ci moom moo waral Serigne Saliou di wax ne waxoon waxam di rëy jë jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña donte yowuma ko sax waaye ma barkeeloo ko muy koo xam ne bi mu feeñee jamono 1915 la feeñ ci Njaaréem di bis boo xam ne bi mu ganee àdduna am na lu bari lu ca xew waaye Sëñ Tuubaa wax nañ ne bis boobu am na mbégte moo xam ne mbooleem mag ñi nekkoon ci kër gi xam na ne Sëriñ Tuubaa am na mbégte te mbégte moomu dara warulu ko lu dul bi ñu ñëwee na ko soxna Faat Jaxate am na gan sëriñ bi feeñal mbégte ci kër gi feeñal mbégte ci mag ñi ba xam ne li nga xam ne moom la bëggoon diggante mag boromam dafa wax ne bi Serigne Saliou feeñee na xelam dal ci ne dana ko am loolu mooy njàmbaar boo xam ne feeñ na ci moom ba tax na li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëggoon lépp lu ci bari mi ngi réussir ci Serigne Saliou ndax ku nekk xam na bu baax a baax ndax daal ni nii ñu mel ci moom nii ñu ko bëggee nii ñu ko soppee am na ci ñoo xam ne mosuñu ko teg bët te boo tuddee Serigne Saliou ñu jooy am na ñoo xam ne mosuñu kaa gis am na ñoo xam ne si ne genn wàll gi mosuñu kaa jox loxo te boo tuddee Serigne Saliou ñu jooy Serigne Saliou jaral leen lu ne loolu lan moo ko waral mooy xër gi Sëñ Tuubaa xërum ci moom moo wëlbatiku rek daal di koy suñu borom subhaanahu wa taala fayee ko ndaw ñi ba tax na ndaw loo ci wax Serigne Saliou la lay wax ndax moom lañu xam ñii nga xam ne ñoo judd ci année yu mujj yi yëpp ñu ci bare bari fekkiwun ki nga xam ne moo fu mujj nekk ci doomi Serigne Touba yi xamuñu Serigne Abdou Khadir miinun ko am na ndaw ñoo xam ne xamuñ ko Sëñ Abdou Laat miinun ko am na ndaw ñoo xam ne xamuñ ko waaye Serigne Saliou mooy ki nga xam ne si ne lépp ndaw loo xam ne judd nga 97 Serigne Saliou rek ngay xam loola nag day loo xam ne bu fekkee ne bàyyi nañ ko xel bu baax a baax moom mii ñu daw wuti ci moom ragalutu njaboot téewoon na ko bëggoon na ko bu baax a baax te bàyyi leen xel bu baax ne liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax daa yemoon ci ndaw ñi kese déedéet waaye daa gënoon a fës ci ndaw ñi ñaata daara la Serigne Saliou daal di taxawal te ndaara jooja dem da nga fekk lu néew lu mat juróom-ñaar téeméeri nit lépp ay ndaw lay doon
kon loolu mu engagé woon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ña Sëñ Tuubaa Sëriñ Saalihu wane na ko fukki daara ak juróom ngay wàññi boo duggee Xelkom tàmbalee ko 1 ba 15 lépp Sëriñ Saalihu moo ko réalisé def ci ay daara boole tax tabax ba mu àgg ñoo di courant yóbbu ca biir yóbbu fa ndox yóbbu fa courant yóbbu fa li nga xam ne si ne moo di ay filisi de réconciliateur loolu lépp ndaw ñi di ko dund ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye nag ci biir liggéey googu ñu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa Sëriñ Saalihu da leen a miinaloon boppam xamal leen boppam bu baax a baax tàmmal leen boppam ba amul benn dongab Sëriñ Saalihu Mbàkke booy fekk ci kër sëriñ bi te gënalu ko kër baayam bu fekkee ne fii ci kër gi la ci jumaa ji kasaalika naka noonu nga dem Xelkom wala Ndokaan la nga ñaaru xattaan foo ci dem fekk fa Sëriñ Saalihu da ngay xam ne dongo ba nga koy fekk kër gii moo ko gënal kër baayam Sëriñ Saalihu nekk na fii ci jumaa ji kër gi nga xam ne fi leen ko baaxoo fekk ñëpp di ko fa fekk di ko siyaare ndaw ñi nekk fa di siyaare di daw di xat-xat loo jëm ci moom am mag moo xam ne yëkkati na loxo am xaj ndaw ñi jëm leen ne Sëriñ Saalihu bi mi wen mu defee loolu daa jël kaala gi rek daal ci bët yi daal di dugg ci biir commencé di diir ay xéewal bu mu génne nee na mag ñi xanaa xamu na ndaw ñii di rek jëm si ci man sàllaw bëgg Sëñ Tuubaa rek ki leen fi indi loola nag ràññet lañu ko ci moom ba tax na jamono ji saa su nekk ak lu muy gën a xat-xat lu muy gën a bëgg saa boo làmmee ndaw ñi Sëriñ Saalihu ngay fekk ci ñoom loolu lépp nag lan moo ko waral mooy li mu engagé wu diggante ak borom waaye nag moo nekkoon jëmm joo xam ne liggéeyal yàlla rek moo ko ñoroon moo nekkoon jëmm ji nga xam ne bëgg alxuraan rek moo ko ñoroon ndax moom amul benn waxtu woo xam ne da nga fekk Sëriñ Saalihu mu toog te fekkoo alxuraan ca loxo ba loolu nag la muy woy ne mooy liggéey bi nga xam ne waa juróom doon na ko engagé liggéeyal ko Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom da caa jël wàllam jël cëb cëram mate ko doxe ko ba mat sëkk ba képp koo xam ne seen jamonoon rek ak Sëriñ Saalihu xam nga ne li Sëriñ Tuubaa engagé woon Sëriñ Saalihu am na cër bu mu ci matal kon loolu nag moom ni mu koy mën a xamee yomb na lool ngir ndaw ñi ni ñu mel ci moom ndax it xasida yii ci moom la ràññee ko bu baax a baax ndaw loo ci gis na nga bàyyi xel bu baax a baax na xam na lu bare ci xasida yi te dara warulu ko dudu nekkub Sëriñ Saalihu la loolu amee loolu nag cër la boo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko jël jagleel ko kon alhamdulilahi rabbil alamina waaye nag liggéey gi nga xam ne si ne liggéeyal na ko ñi suñu borom subhanahu wa taala fayee na ko tant bii nga xam ne moom lañ fi tant te waxtu wu nekk at mu nekk ñu koy tant di ko fàttaliku ñaata ndaw ñoo fi teewoon amul kenn koo xam ne si ne teew nga fi am juróom fukki at wala nga am ñeent fukki at ak juróom fukki at ak ñaar fukki at ak gën ngaa bari fanweeri at te loolu ku nekk xam na ne ndaw la te ndaw ñooñu ñëpp nag dajale ko di fàttaliku jëmmam ji di ko bàyyi loo xel amul mel na mag moo xam ne si ne sa xel daj na ko ndaw ñi rek ñooy taxaw di taxawu bis bu mel noonu kon liggéey boo nga xam ne si ne doon na ko liggéeyal yàlla ak liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom subhanahu wa taala fayee na ko ndaw ñi amul wenn waxtu woo xam ne Sëriñ Saalihu dana soxla ndaw ñi muy yeex wala muy tayyi wala ndaw ñi di ci am lenn luñ ciy bëgg wala luñ ciy bañ ku nekk bàyyi wala na xel na waxtu wii ñu jàll ci ginnaaw ay fan yu néew wala aw weer ci ginnaaw rek ku nekk xam na ne woote na fi Xelkom ñaata yoon ñi ko fi nekkal woote nañ Xelkom ñaata yoon waaye teewaay ba fa ndaw ñi di teew kenn mënu laa wax na mu toll boole ko jël seen addi ak seen yéene ak seen bëgg di ko demee Xelkom te ku nekk xam na ne lii nga xam ne moom la Sëriñ Saalihu daan njëkk a taxawee ci Xelkom moo ëpp fuuf li fi xew tey te noonu ko ndaw ñi daan defee bu njëkk ni leen ko defee ba si jon yàlla tey
جانا وفي الملك نافذانا بما يخالد الحلال بالخليل ممازيكي هدياتي وسبيلا لديك ما تهدينا هناك من قبيلا من جديك مصبرك هدياتي وسبيلا لديك ما تهدينا هناك من قبيلا من جديك مصبرك هدياتي وسبيلا لديك ما تهدينا هناك من قبيلا من جديك مصبرك